jërë ngeen jëf mbokk yi ci seen ànd ak ANACIM ma dikkati ak yéen ngir dëgtal leen xibaaru jaww ji ci bésub tey jile ñu tàmbalee ko temps boo xamante ne dafa bëri ay niir yu mën a wàcce ay taw rawatina ca bët saalumu réew mi jëm ci soowu réew mi li si des moom waa bët gànnaar dafa mel ni asamaan si dafa xaw a dal tuuti ay niir lañ fay am niir yoo xamante ne dañ leen taxaw di leen di observer fi mu toll nii mais dinañ ko gis léegi laata loolu ñu xool suñu nataal satellite bi moom moo ñuy wan ngelaw bi nga xamante ne guusaay bi lay indaale jóge ca bët gànnaar daal di yokk li nga xamante ne mooy tàngaay bi ñuy ressentir ci yaram bi dafay xaw a yokk guusaay boobu noonu moo ko waral ñu xool ci guddi gi naka lañ nar a fanaanoo yeewoo ko itam ci fajar gi ñu gis ni que comme ni ma ko tijjee rek asamaan si gis ngeen niir yi ñuul nañ kukk ca bët saalumu réew mi ca Kédougou Kolda Sédhiou wala waa Ziguinchor Kaolack itam Fatick Mbour niir yi ñuul kukk mën a ànd ak ay dënn wala melax-melax yu ñu mën a seetlu ci asamaan si fu mel ni Dakar Thiès wala encore Louga Kaffrine ba Tambacounda foofu niir yi dañu ñuuluñu bu ñu jàngatee carte bi niir yu gris lañ fay am parce que densité taw bi foofu taxu koo takku noonu mais mën na ñëw à tout moment bu ñu demee ba bët gànnaar Saint-Louis Podor Linguère fu mel ni Matam ak Bakel ñu gis ni que foofu niir yi dañu am même couleur que ci centre réew mi mais amuñu ay tepp-tepp maanaam chance de taw bi dafa faible mais teewul temps bi ñuy am fii nii yëpp mën na influencer waa bët gànnaar daal di leen indil tuuti taw moo taxit ñuy observer asamaan si fi mu toll nii bu ñu jàngatee température yi gis ni que ci bët Saalum ñu am fa 20 degré ak ñeent pour waa Ziguinchor waa Sédhiou wala waa Kolda 20 degré ak juróom ca Diourbel wala fu mel ni Fatick Kaolack 20 degré ak juróom ñaar ca Podor ca Matam itam mooy température yi nga xamante ne ñoo gën a néew doole ci guddi gi jëm fajar ñu xool digg bëccëg bi naka lay demee ba tey transition bi schéma bi daanaka même chose la ci suba gi ak digg bëccëg bi ay taw yu ñuy am ci bët saalumu réew mi ak penku réew mi principalement asamaan boo xamante ne day mel ni lu dal waaye leerul dara à tout moment taw bi mën na yegg si bu ñu jàngee température digg bëccëg bi gis ni que Dakar mooy am température bi gën a néew doole ñu ngi fay xaarandi 20 degré alizé maritime yi peexu géej gi mën na waral température bi di chuter tuuti puisque ñu ngi ci côte atlantique bi Saint-Louis ñoom ñu xaarandi fa 20 degré ak ñett 20 degré ak ñett am ko ci digg réew mi ca Kaffrine itam température bi gën a kawe toujours bu ñu defee seetlu rek dañuy gis ni que en général Matam lay door dina xaarandi moom 20 degré ak juróom-ñaar ci tënk rek ñu jàpp ni que asamaan si fi mu toll nii ay taw la ñuy xaarandi même fan yi di ñëw mais loolu dinañ ko gën a yaatal asamaan si loolu la nar a wàccee ci réew mi mu ngi noonu ñu yemale ko fii ba ci kanam tuuti rek bu ngeen taaxirloo ba ci ñaareelu pàcc bi ma ñëw ñu faram fàcce ko ci kàllaamay nasaraan mun ngeen amaat information yii la ci suñu xarala yi comme d'habitude Facebook X encore Instagram WhatsApp bi tamit moo mujjee ñëw di ngeen mën a am xibaar yi nga xamal ne moo ñeel li di jaww ji jërë ngeen jëf